ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw Fatiha Ixlaas ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatal abadiyata texe gu dappetoo ñaari rakkaa yu mu jàng yu mu julli gannaaw Fatiha inna anzalnaahu fi laylatil qadri fukki yoon ak juróom-ñaar li ilaafi Quraysin moo xam tur yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi du fab kurusam xippi ay bëtam fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci def ngir wut njëggal ak wut yërmande yàlla bu ëllëgee du ko xeeb ndax ñu ko waxee woon rek xeet yépp bëggoon nañoo am laylatul qadr gannaaw laylatul qadr nag ni alquran waxe inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min ash-shahr tanazzalu al-malaa'ikatu war-ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr suñu borom dafa saxal ne alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi ji ulama yi bari ay coow ci laylatul qadr ban bis la ci at mi am ñu ne day wërleelu ci at mi waaye weer wu ne mën na caa nekk ñooñu wax ñi ci defe liñ gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu bu nangu nañ ko nekkul loo xam ne ni dañ naan nangami fan rek ci lay doon waaye nag du génn ramadan ci weeru koor rek lay nekk weeru koor bi lay nekk ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor du julli ba leen xadar ñëw mu woor ko fanaa ne koy julli daal di toog te kon diine ji niñ ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee suñu borom nëbb ko jaam ngir yërmande sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom xamaloon na ma laylatul qadr du ma ñëw di leen ko wax mu fàtteloo ma ko loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko weesu na xam ko yonent bi xam na ko xam na lu ko wees sax bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam bu laylatul qadr ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy laylatul qadr laylatul qadr nag bi nga xamee ne suñu borom nee na wàcce na alquran ci guddi googu mu réel mbirum laylatul qadr ba ne wa ma adraka ma laylatul qadr ya muhammad sallallahu taala wa sallam ndax xam nga laylatul qadr ni mu toll laylatul qadr xayrun min alfi shahrin xayrun min alfi shahrin yoo di sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir banu Israël ñenn ñu ne Shamsun la ñu ne Shamun la tuddoon junni weer yoo xam ne lu ñu koy dund amee kàttanam di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd yàlla bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu yàlla ngir di tuubloo ñi réer mu amee junni weer jóge fi biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp fàtte liñ amoon ndorom dabaatal leen xamal leen ne leen am ngeen lu gën loolu waxuma leen li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd gi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy yërmande yàlla ci kaw suuf waxuma leen weeru koor waaye genn guddi gi wax nañ la ci qadr rek dundal ko moo gën junni weer yooyu ngeen di wax kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu rasulullahi sallallahu taala wa sallam lépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko bu mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy xam ne loo ji rek mu sax bu baax nit ñi ji nga dem di nelaw ñu ji ba bàq bi wow bu bañatee taw nag nga amee sa jiwu la mel wala boog bu ca déwéntaa bu tawatee xanaa nga ji waaye fi ko xas ba dundal te dundaloo ko moom dundaloo ko yow raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul ñu fekkeeti at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko ah ku xamoon nag ëllëg na mu mel doo xeeb dara lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba dana la jaral sa bakkan bi dana la jaral nelaw dana la jaral noflaay dana la jaral waxtaan
ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam nee ñi ki dem àjjana day ki texe sax ci bàmmeelam te dimagul àjjana buñ ko ne woon ñëwal dellu àdduna dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay ndax xéewal nga muy gis kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu siwaat àdduna ngir jëf rek a tax ngir dabaatal jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko jëriñ loo xam ne ndollant lay doon muy sa alal joo yëkkati moo xam na nga ko sarax miskin wala nga jox ko waaye yàlla wala nga def ko ci jàkka wala nga xetlee ko aji lot wala ko jaaxle ku mu doon ndax diine yu'minuuna bil ghaybi gannaaw gëm kumpa wa yuqimuuna salaat ak taxawal julli matal ko wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ci tegu li nga xam ne yàlla wërsëgal na leen na ko nga yëkkati ci xol bu tàll ngir jëmm yàlla def ko ci yoonu yàlla ak na nga ko te defee rek yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba mënees koo xiyaas ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam nit ki buy nelaw sax ñu di ko bindal tuyaaba buy nelaw sax ay cëram